salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax di rafetlu ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen canal YouTube bii di Gueye Studio waaw su fekkente nii nag gan nga ci seen bi abonné goo maa ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi bu ko defee nga mën di jot suñ vidéo yi ñuy dugal pour abonné nag c'est très simple da ngay cliquer ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner bu ko defee nga mën a abonné ci seen boo paree nga activer cloche notification moo nekk nii nga def ko ci kaw toutes les vidéos bu ko defee vidéo buñ dugalati YouTube na la envoyé notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees waaw vidéo bu tay bi nag dama leen a bëgg woon benn technique benn système boo xam boo ko utiliser di nga am ay followers yu bari maanaam ay abonnés yu bari ci Instagram yéen ñi utiliser Instagram te bëgg ay abonnés yu bari kon léegi da ngeen ñuy seetaan ci vidéo bi dinañ leen ko won par détail muy benn technique bu simple boo xamante ni du application booy installé du benn lien bu ñu lay wax cliquer ko mais benn technique booy def la te yaakaar naa ni yéen ñëpp di ngeen ko man kon dañuy ànd ak yéen won leen ko mais bala may commencer vidéo bi nag may sant bu baax di leen gërëm ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci canal bi rawatina nag ñi nga xam dañuy seetaan vidéo yi abonné ci canal waaye yemuñu ci ñuy partager vidéo yi ba ñeneen di si mën a jariñu parce que youtubeur moom ay vues yu bari lay wut tey vues yu bari daanaka li koy gën a maye mooy ñuy partager vidéo yi kon nag yéen ñi seetaan vidéo yi yemu leen si di ko partager lu mel ni Facebook wala WhatsApp ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm yow mi seetaan vidéo bi nag bëgg koo partager te xamoo fu ñuy jaar ba partager ko c'est très simple gis nga flèche bii nii ngay gis ñu bind ci partager moom ngay cliquer boo ko bësee gis nga nii lay tijjee ko bu fekkente ni Facebook nga ko bëgg a partager nga def nii gis nga boo bësee Facebook sa Facebook day tijjeeku comme nii nga bës fii nii ci kaw nii gis nga publier gis nga vidéo boobu partager naa ko ci Facebook su fekkente ni WhatsApp nga ko bëgg a partager tamit c'est la même chose benn la rek da ngay def nii nga cliquer WhatsApp kon yow mi seetaan vidéo bi te daawoo partager te am yéene partager mi ngi noonu yéen ñi ko doon def tamit ñi ngi leen ciy sant di leen gërëm di ko rafetlu bu baax a baax kon nag léegi ni ñuy def mooy dañuy ñëw ak yéen ci li ñu indi tey muy vidéo tay bi nan la ñuy fexe ba am ay abonnés yu bari ci Instagram kon ñu dem. C'est très simple gis nga ko nii da ngay tijji sa application Instagram boo ko tijjee. comme nii day nag da ngay dem ci barre de recherche bi boo ñëwee ci barre de recherche bi da ngay bind TVZaya maanaam THEVZAYA TVZAya bu ko defee nga cherché ko léegi boo xoolee gis nga résultat yi mu génne nii léegi mën ngaa tànn benn résultat yi nga jël comme par exemple ñu jël résultat bi nekk ci kaw léegi boo xoolee gis nga compte bi nga dugg lii mooy ay abonné nga dugg ci à droite nii ci kaw léegi boo xoolee gis nga compte yi nga xamante ni boo xoolee dafa am benn tomb bu bleu tomb yu bleu yi nii soo ko gisee compte yi ñoom ngay tànn nga abonné leen ndax ñoom ñooy compte stars yi gën a mag xam ni dañuy am ay millions wala ay junniy abonné bu ko defee léegi c'est très simple ni ngay def mooy da nga leen di topp nga abonné ci ñoom mais nag booy abonné nga def doucement nga xool comme bii xam nga amul tomb bu bleu bi moom jëru nga ci abonné gis nga bii am na ko bii am na ko léegi ñu topp ko benn par benn ñi abonné c'est très simple nii rek la te après incha allah da ngay gis résultat bi te léegi nga koy gis nag moom da nga koy def rek commencer gis résultat bi c'est très simple moom du benn lien bu ñu lay wax naan la dañ ci installer sa Instagram def sa mot de passe wala yu mel noonu parce que am na si yoo xamante ni yenn lien yoo xam ne boo si defee sa mot de passe après li mu lay indil mooy dañ lay pirater rek gisoo bii nii dama koo tëb xam nga amul tomb bu bleu bi yooyu noonu jëru nga si abonné mooy bii léegi yi ngay topp rek yi ko am
parce que yii moom moo lay indil abonné yu bari nga topp ko benn par benn. lu mu bari nag yàqu ko parce que comme que ay abonné yu bari ngay wut système bi nii la te di ngeen gis résultat bi léegi maa lay ñaan sax su fekkente ni da nga koy def gis nga léegi am naa benn abonné déjà maa ngi soo commencé am naa benn après day continuer léegi ngeen gis ko ci kanam. léegi li ma doon wax bu fekkente ni yaa ngi koy def bu la neexee da ngay xool ñaata abonné nga am comme ça boo ko defee ba mu am 24 heures nga xool ba xam yokkute bi waaw bu ko defee nga gis ko. c'est très simple nii rek la defe naa ni yéen ñëpp ku seetaan vidéo bi di nga ko man gis nga amaat naa yeneen ñaari abonné déjà bi ma commencé ak léegi gis nga beneen yeneen nouveau 3 abonné xam nga ma commencé ak léegi booy seet 6 abonné am naa ko ci diggante bii nii te après lu muy gën di dem day gën a bari résultat bi day gën a ñëw fii ba 12 heures de temps daal yoo dina ci def li mu war a def moo tax boo ko defee mën nga koo bàyyi lu mat 24 heures gis nga amaat naa 4 abonné xam nga lii nii kon da lay wóor ni soo ci defee lu bari nga bàyyi ko lu yàgg xam nga li nga ci mën a am ci abonné moom waaw bu fekkente ni ay abonné ngay wut rek moom xam nga ni waaw. léegi nag gis nga xam nga mi ngi nii bari na mën naa ko continuer topp ko nii di abonné ngay gis résultat yi. léegi yow li ma lay wax tamit mooy da nga koy topp nii jërul ngay taayal comme que ay abonné ngay wut. léegi soo ko defee nii 12 heures de temps lay am pour mu liggéey li mu war a liggéey mais man dama lay xelal nga bàyyi ko lu war a mat 24 heures. léegi boo ko bàyyee 24 heures da ngay ñëwaat nga duggaat yow ci say abonné léegi boo duggee ci ñi nga xam ne ñoom nga abonné ci ñoom ci sa compte nga toppaat ko yii nga xam ne ñoo am tomb bu bleu bi nii nga topp ko nga désabonné yépp yii nga abonné woon ni danga koy topp nga désabonné ko ba mu àgg mooy yi am tomb bu bleu bi rek ñoom rek ngay désabonné boo leen désabonné ba mu àgg nga commencé waat di leen abonné waat comme nii ñu doon def résultat yi da ngay continuer waat amaat yeneen résultat yu bees da ngay gis nit ñi abonné ci sa chaîne te xam nga lii moom amul dara lu ci nekk danger parce que nga yor sa chaîne nga yor sa compte abonné la gis nga amaat naa yeneen 5 abonné nii rek lay demee fi mu toll su ma ko toppee nii rek lay demee gis nga. waaw defe naa lii c'est très simple yéen ñëpp mën ngeen ko gis nga lii laa def gis nga abonné yéen a ko gisal seen bopp mi ngi nii di yokk. léegi nag comme ni ma la ko waxee soo ko bàyyee lu war a mat 24 heures comme bu fekkente ni tey nga ko def nga bàyyi ba heure boobu dellusiwaat da ngay toppaat nga désabonné comme nii nga toppaat dugg say yow ci say contact say abonné nga désabonné yi nga xam ñoo am tomb bu bleu bi boo leen désabonné bañ àgg nga daal di commencé waat benn par benn abonné waat leen yi am tomb bu bleu bi mais surtout nga xàmmee ko li lay may abonné yi mooy yi am tomb bu bleu bi su fekkente ni da nga seetaan vidéo bi lii ma lay wax nga ni da nga koy def ba pare nga dem nga topp yi nga xamante ni amul tomb bu bleu bi comme par exemple bii nga abonné ci lu war a mat 1000 tamit doo gis résultat nga comprendre ko da ngay topp yi am tomb bu bleu bi. j'espère que comprendre nga idée bi comme niñ la ko waxee noonu rek la kon fii la ñuy yemalee vidéo bi ba beneen yoon ñi ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu ànd bi ngeen àndoon ak ñun di ñu seetaan ñi ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg waaw comme ni ma ko waxee woon ma lay ñaan bu fekkente ni abonné ko nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bu ko defee nga mën di jot suñ vidéo yi en temps réel. waaw su fekkente ni tamit gis nga ni vidéo bi neex na la te am na njariñ nga partager ko ci lu mel ni Facebook WhatsApp bu ko defee keneen mën a topp lien bi ba egsi ci chaîne bi seetaan ko. waaw bu ngeen dee aimé vidéo yi tamit dinañu gën a may cawarte ñoo xam ne li ñuy def neex na leen kon ñu ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo jàmm ak jàmm.